wax naa ko daaw Baye Salih ngir bii mi ngi toog góor gi Amadou Wade ca Mbuur ni mu doy ci xam-xam daan naa wax fii ba ñagi Tiwaawan maaraw Cheikh El Hadji Malick génn àdduna mu ne du ma jaale ji Babacar Sy li ñuy wax ci moom rëy gi da il faut ma xam ko wilaay gi force ma xam ko mu bind lettre taxaw ci géeju Mbuur gi ni Babacar Sy bu dee wilaay gi ni wax ci yow dëgg la jotal sama lettre ñu ne jën bi ko war na ñu ngi ko jàppe ñangal soxna suñu wax soxna Seynabou Diouf jógee Tiwaawan ñëw di jënd jën bi ñëw ba buntu kër Ali taxaw mu taxaw fa di jaay jën bi sëñ Babacar nekk ci néegam woo góor gi kurdi gay ni ko am na soxna suy jaay jën ci buntu kër Ali taxa mi ngi sol voile bu xonq na nga dem jënd wax soxna asukan na jënd jën bi ci lu mu ko jaayee te am naa ci yóbbanti mu jënd jën bi indi ko xotti biiru jën bi fekk ca lettre ba ñu jox ko sëñ Babacar mu tee ko ni góor gi Abdou Karim Ndiaye ak gal Mbuur nga ni Amadou Wade jot naa sama yóbbanti maa xam Abdou Karim Ndiaye góor gi Abdou Karim nee na ma ñëw fekk ko bi nga tëdd ci piliyaan bi ma nuyoot moom ni ko Serigne Babacar Sy moo ma yónni nee na jot na yóbbante ba rek mu jug ni chauffeur bi nañ dem fekk mi nga am kër Gassab mi nga am kër Popenguine chauffeur bi dikk ba toll Popenguine mu nar a croiser nar a dugg Sindia mu nar a dugg Popenguine mu téye ca mag ma ne ko wa ma maqsadi bi Popenguine góor gi nee na moo ko fekkee ما مقصدي Popenguine كلا ولا قصب لكن جاوان حقق مقصد العلم والادب ما مقصدي Popenguine كلا ولا قصب ولكن تواون حقا مقصد العلم والادب mu ne ma man tey fanaanuma gasab fanaanuma Popenguine doomi Alaaji Malick ba nga xam ne xam-xam ak teggin rek la am moo tax mu ormal ñëpp waaye kon fii wax Babacar Sy ngi sa kaw waaw sëñ Babacar ni mu doy ci yàlla muy Cheikh lenn rek laa bëgg ci yow si yow sidna Cheikh fa anal mutayyamu in arafta kafaani waaw lu tax yow Babacar nga bëgg Cheikh nga nekk as njaamam mu ne fa rabbaahu man rabbaahu rabbul bariyati waaw fa rabbaahu man rabbaahu rabbul bariyati yonent bi mi nga xam ni yàllaa ko yaral boppam moo ñu yaral Cheikh Sidi Ahmed Tidiane moo tax mu ne li gaa yi di wëri Cheikh nee na li gaa yi di wëri mi ngi sama biir kër ma téye force ñu nekk ay jéebéer ci man mooy ay mbindaan ci sama buntu kër pour may tëj di leen jox ndax géeju xam-xam nga ñuy daw di sukkandiku pour naan